أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yéen ñi suivre seen bi di Ndindy Actu noo ngi am mbégte bu baax di leen nuyu ci jataay bi ñeen baaxoo di nuyu muy jataay bi ñu wooyee pencum daara yi ñuy baaxoo di dem ci waa daara ak sëñ daara yeeg lépp lu aju ci daara ji waxtaan ak ñoom ñi ngi am mbégte tey di leen nuyu fii ci kër koo xamante ni du ku nuy présenté ci daara ndax ku ñu miin aw doxinam ci daara la di jàmbaar joo xamante ni foo dégg aw turam rek sa xel dem ci alxuraan karim ak daara muy sëriñ Xaadi Jaxate waaw noo ngi koy nuyu baax di ko siyaar waaye di yit nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Muntaxa di ñaan yàlla mu yàgg fa loolu te ànd ko wér di ko ñaan mboolem kilifa ak diine di ko ñaan mboolem sëñ daara di leen baalu ak baax ci weeru màgg wii nu tedd di leen ci ndokkee di ñaan yàlla mu nangul ñu mboolem luñ ko ci jaamu jéggal ñu mboolem ay rëcc yuñ ci def kon ni ngi am mbégte tey di dellusiwaat ak yéen ci jataay boobu ñu tuddee pencum daara yi xam naa bala ñu guddal ci jataay bi dañuy jox sëriñ Xaadi mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci laaj ak tontu yi li nga xamante ne day aju ci rabita bi ak taxawaay yu am solo yi ñu taxawoo ci daara yi rawatina lii ci jamono toll muy mbas mi nu ko daara dundee ak gàllankoor yiñ ci jànkonte rek yu mel noonu kon sëriñ Xaadi bisimilah. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu xaq leen baal xaq ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom mu yokk aw fanam akug wéram gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxo mu yóbbu ko fu kawe njort yëpp te ànd ko moom ci barkeb Serigne bi di jaarale nuyoo bi ci Serigne Abdou Fatah ak mbokk yi ngeen àndal ci Ndindy Actu muy jumtukaayu tasu xabaar bu am solo ngeen amal ci penc mi di pencum daara yi muy lu ko mat ñu leen ci sant bu baax a baax ci turu daara waaye it di leen ndokkeel ci taxawaay yi ngir information dafa bokk ci dund gi rawat na jamono yi ñu toll mënee su koo ñàkk teyit ku ne xam na ne ni mu fi jëkkoon a amee dafa mel ne lislaam gisu ci woon boppam lool daara gisu ci woon boppam lool yéen ngeen di njabootug lislaam di doomi dëkk bi bàyyi xel loolu xam ne jamono soxla na ko mënu koo ñàkk ngeen tàbbi ci ba noppi méngale ko ak doxinu dëkk bi mooy teg ko ci yar teg ko ci teggin te di topp leen lu nekk ba jële ko fañ ko war a jële te loolu it di lu am solo ci information ndax informé baax na waaye c'est vrai tamit waaye tamit mu am éthique ak déontologie lu ci nekk lu ci mënta ñàkk la te gis nañu ne yéen a ngi koy sàmm ba tax loolu ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax gannaaw bu ñu leen ci santee. macha allah jërëjëf Serigne Xaadi ci nuyoo bu am solo boobu ñuy wax ni nga ko ñaanee yal na ko yàlla nangu amin nuy am mbégte bu baax kon di toog ak yow di seq yow jataay boo xamante ni lott nañ ci seq ko yow ndax ku xam Serigne Xaadi di ko dégg ci rajo yi di ko gis ci télé yi taxaw yu am solo yi muy taxaw ci daara rawatina kuréel gi ñuy wooyee rabitatul madaarisil quraaniyya fi Sénégal muy koo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp nangol na ci njàmbaar gi mu ciy taxawee kon ndax mën nga ñëw dikkal tuuti rek ci rabita bi mooy lan ak nu ci ab sëñ daara di bokkee. rabita bi kuréel la gu lëkkale ay daaray alquran yu nekk ci réew mi lëkkale leen nag ngir di leen fegal lor ak di leen xëccal njariñ ay ahdaafam ci lu tënku loolu la yaatu na it ci biir réew mi mën nañu nag tàmbalee fii ci Touba Serigne Bassirou moom Cheikh Mouhamadul Fadel di kilifa gu mag gi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi lépp di raïs saraf président d'honneur waaye Serigne Bassirou Serigne Habibou wuutu ko ci yor liggéey bi
ànd ci ak ñi mu ci àndal ala mustawal watan mi au niveau national barab yu bari ci biir réew mi ak ay daara yu mag yuñ xam ci biir réew mi bokk ci ñooñu amaat ay banqaas ci la Touba gi tamit amee banqaas bu aju ci kuréel gu mag googu ma wax muy al maktab at tanfizi al watani muy bureau exécutif national banqaas yu bari la ci biir réew mi bu Touba bi di bi nga xam ne moo ci ëpp doole ñu koy tuddee faran wala section ma jiite ko ànd ceeg mbokk yi ñu nekk ci liggéey bi moom nag noonu ñu wax te nga junj ko léegi dara tax koo jóg rek lu dul taxawu daara ak njabootuk daara ci lu leen di musal ci ay lor ak lu leen di xëccal ay njariñ di taxaw sëriñ daara yi ci di leen defal ay tawjihat ay orientation ci wàllu liggéey bi lu koy jëmale ca kanam lu koy sàmm lu koy ñoŋal di taxaw ci donga yi ci tahsin seeni awdaax mooy nekkiin yi lum gën a mën a jàppandi gën a soreek onf muy violence ba noppi te njàng mi di gën a jàppandi ndax ku ne xam na ne pédagogie taxawul jamono ji day dox di def ay formation di def ay orientation su waree avertise alerte di bàyyi lu xel loolu daal ci liggéeyam la bokk. yooyu am na solo mu mel ne kon ni nga ko waxee ñaari jubluwaay rek la am mooy xëcc njariñ jéeme ko ci sëñ daara yi waaye fegal leen ay lor loolu yaakaar naa lu nit ñi xam la du benn du ñaar ñoo xam ay sëñ daara yoo xam ne bu ñu nekk ci ay jafe-jafe raabita bi dañ ciy taxaw ba jafe-jafe yooyu day woyof tooy ci ñoom kon ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñi nekk ci bopp bi yàlla na leen yàlla gën a dooleel gën leen a may kàttan ba fu ngeen bëgg a àggale daara rek yàlla may leen ko xam naa laaj bi nga xam ne ci côté boobu dañ ciy jëmaat beneen laaj bu ndaw rek mooy ndax tey mën nga ñëw tënkal raabita bi ñaata daara la boot ci biir Touba. mënees na caa def tënk bu jege lool li waral ma waxee ko noonu mooy daf dul taxaw waxtu wu nekk nit ñaa ngi bindu rawatina jamono yi ñu nekk nga xam ne tey la dimanche ajjuma ci guddi rek am na mbokk mu ma woo wax ma ne ñoom wet gi ñu nekk ak sëñ daara ya fa nekk yëpp bu yàgg ba léegi ñi ngi réunion ak a waxtaan waaye ñoom ñëpp boole nañ seen kàddu juboo ci ñëw tabbi si ci rabita bi donte xëy na moom mañ jaarale yëf yi moom nekkoon na ca waaye am na ñu ne ca wet googa loola moo tax ñu jiital ko ca ndax gëm leen gën a xam liggéey bi bañ waxtaanee ba ca biir ba mu yónnee ma liste booba toll na ci fanweer ak benn yoo xam ne xëy na nag maîtriser gu ma bi dapt ña ca jotoon a bokk ak ñi bokkagul waaye xam naa ne ñi bokkagutoon mooy ëpp soo demee it ci xale yi nga xam ne muy cellules yi taxawoon ba noppi ñoom it waxtu wu nekk ñi ngi enregistré loolu moo ñu yóbbu ci fi ñu toll nii suñu nee 1500 taqriban da koy jege lool benn mu bu yées ko tuuti mbaa mu ëpp ko tuuti junni ak juróomi téeméer yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ba noppi te aju ci rabita bi bokkul ak yi nekk ci dëkk bi te aju wuñ ci rabita bi. macha allah loolu am na solo te itam wax dëgg yàlla loolu itam dal na xel te loolu day dellu ci li Sëñ Tuubaa ñaanoon ci dëkk bi mu nekk dëkk boo xam ne dëkku alxuraan lay doon waaye dëkku xam-xam lay doon. léegi dañoo gis ne jamono bi tembe tawat dugg na ci réew mi li ñuy wax Covid 19 muy mbas mi bi mu duggee laal daara ndax ku ne xam ne fu mboolooy dajaloo fenn gënu ci rëy daara ñu gis ni am na ci daara yoo xam ne xëy na ñii tëj nañ seeni daara ñii bëri nañ yu mel noonu ndax mën nga ñoo dikkalaat ci biir Covid boobu nu maanaam ban relation la am ak daara. Covid 19 dafa mel ne lu suñu borom wàccee ci àddina bi la ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na suñu borom dolli ak wéram ku fanam waxe ab jaamub yàlla bu mu yabal la ci jaami yàlla yi kon lu suñu borom wàccee la loolu mooy gis yu nu jullit dëgg woo xam ne lu dikk mu delloo ko ci boromam taxawaay bi ab jullit ci it la ca jiitu mooy dellu ci boromam moom mu nga xam ne moo ko yebal ñaan ko mu musal ko ci yàlla nañ ci yàlla boole musal jumtukaayu saahir yi nga xam ne it war naa ànd ak moom te kilifa yi di ko digle kër docteur yi di ci soññee loolu it ñu war cee bàyyi xel ndax sabablu
du dàqonte ak wakiirlu gi mooy noonu ko Cheikh Mamadou Mountakha waxe jiital delloo lépp ci yàlla tey def la nga war a def la nga war a def nag da caa bokk boo wakiirloo ci yàlla ñaan ko it li ñuy tuddee mesure barrières yi nga di ko bàyyi xel kon loolu dama bëgg a wax rek ne feebar bi nit la jëflanteel nit ci àddina bi yépp ci biir loolu nag ñenn ñu nekk wet gañ nekk am nañ ca seen taxawaayi bopp ndax moom daa bàyyiwul kenn gis nga bi muy tàmbali jëmmi kilifteenu réew mi ci boppam jël ay décision ngir man koo waajal mu bokk ca loola muy wattandiku lu bépp dajee bu mag buy am su ko defee tàmbalee ko ci barabu dajewukaay yu mag yi nga xam ne seenum dajee dafa sax muy lu mel ne école yi yu tëj ko lu mel ne daara yi tamit sukkandiku ca loola ñoom tamit lii gaar fépp mën na faa gaar kon waxtaane mbir ma jël ci ay mesures mu bokk ca yooye tàmbalee fàggandiku bi ci gone yi nga xam ne dañuy jàng di ñibbi nañ leen mayegun bër ab diir bër gu ànd ak nag defal leen ay tawjihat ci kenn ku ci nekk di ñu joxañ la ngay war di jàng am na ci sax ñoo xam ne dañ ko defoon périodique nga xam ne moo xam ay bis gu nekk wala nu mu ko daggee ñenn ñi danañ ñëw ci ay bis gi ñu ñëw ca gee suñ dikkee ñu soññaat leen ci yar bi ak dal gi ak wattandiku jaxasoo yi joxañaat leen ci ca nañ war a jànge waaye ñu wàññiku ci daara ji féete ci kër yi te ànd ci akuk dal loolu mooy bi jëkk loolu dafa doon may daara ji gën a yaatu espace yiñ soxla ci diggante nit ak morom ja bu ñuy toog mbaa bu ñuy nekk ñu di ko bàyyente xel li bari na ci daara yoo xam ne bu jàng ñibbi wàññi ko espace bi day daal di gën a am ñu dolli ci wàllu cet gi tamit ñu soññee ko wut ay jumtukaay teg ko ci bunti daara ji kuy dugg teg ko ci wanag yi bàyyiloo xel fépp loo xam ne moo xam saaboog xeetu jumtukaay yu set yëpp ni ñu ko xamee rek ba ci sel yi nga xam ne dañ koy def ci loxo yi yooyu yëpp ñu di ko bàyyiloo xel waaye tamit dolli ca beneen soññee mooy lu nit ñi gën a mën ci jàppale daara yi ba tax ñu mën a toog rawatina daara yi nga xam ne dañuy yalwaani war bis bu nekk ñu génn nangami yoon dugg ko ci kër yi te waxtu wi di waxtu tawat loolu ku ne xam na ne dalul xel waaye loolu fa lilahi alhamd kaddu gu gën a kawe sax suñu kaddu jóg na ci muy Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na suñu borom yokk fanam ak wéram ku ne xam na ne ba yëf yi tàmbalee tam xam ne réew mépp moo leen jaboote ndax moo fi nekkal Sëñ Tuubaa gis nga taxawaay ba mu daal def jël 200 millions jox ko état bi jàppale ko boobu sax dafa mel ne état bi lancé woogutoon moom booba la jëloon loolu ba noppi wax ne ku leen mën a jàppale na nga leen jàppale waaye dellu siwaat ci dëkk bi yëkkati ndimbal lu rëy jox ko Cheikh Mouhamadul sëñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadal mu jëmee ko ci daara yi dellu gis yëkkatiwaat leneen ndimbal lu rëy mooy lim joxoon Hizbut Tarqiyyah mu koy séddaleel ci dëkk bi te boobaak léegi it loxoom musta teggiku gis nga bi ñuy waajal koor gi mu digalaat sëñ Mamor ne nañ yëgle ci turam daara yi gannaaw bu santee mbooloo mi ci taxawu googu nga xam ne yëg na ni santaane woon nañ ko te ña ngi koy def waaye nañ ko yokk ndax diggante couvre-feu bi koor gi ak budul loolu it daara ji waxtu mel nii génn gënul ci moom wenn waxtu waaye rawat na bu dee waxtu jàngoro moo tax mu sant nit ñi ne nañ leen gën a jàppale ku dend ak daara na ca def loxoom ba yaatal ko moo xam muy ci biir dëkk bi ci bitti dëkk bi ba sàkk loola sax ci kilifa yi diine yi ca wet yañ nekk ñu soññee ko fa ba fu daara nekk ci réew mi mbooloo mañ dendal taxawu ko moo xam nag taxawu ga da ngay xool la ñuy soxla nga jël ko yët leen ñuy defal seen bopp wala da ngay waajal ay ñam yu ñor di ko fa yóbbu waaye daal nañ taxawu daara yi loolu di woote bu rëy bu am solo boo xam ne it mbooloo mi dégg nañ ko déggin woo xam ne kiimaan la ndax ndimbal yi moom macha allahu am na bàyyi ko ci ba sëriñ bi jiitoo rek mbooloo yu baree bari topp nañ ca moo xam Cheikh Abdou Bali andi na fi ay lu jëm ci wàllu jumtukaay yi set yu baree bari yoo xam ne séddal nañ ko daara yi ku mel ne Serigne Abdou Samad bu Serigne Souhaïbou moom it ca saasa la ko daal di def don bu mag bu boole moom ab dund ak ay jumtukaay yi set ak i xeetu jumtukaay yu yaatoo yaatu
waaye ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom moo ubbi bunt yi. gis nga Touba ca kanam moom it wuyu si gam daal di wuyu si def don bu yaatu lool lu yaatu jëm ci daara yi li ci des jëm ci yeneen barab yi nga xam ne dañuy soxla ku leen taxaw. gis nga ku mel ne Serigne Souley Diagne moom tamit defaat beneen don bu yaatu boo xam ne moom it noonu Touba ci kanam defoon lenn li jëm ci daara yi li ci des jëm ci dëkk bi ci ni ko mbooloo yi di soxlaa waaye borom man yi daanaka rek ñëpp def ko waa kër Baye Serigne Gueye yi ñoom it ñu fedd lii kon noonu ko seen wayjur daan defe ku ca mel ne Serigne Boub moom it kasalika moom balaa yëf yi tàmbali sax fekkoon na mu joxe waaye bi yëf yi tàmbalee teewut mu dolliwaat ba ci boo xoolee ku mel ne Ablaye Dia bu Sénégal gis nga moom it def na kii bu yaatu ci biir réew mi nga xam ne fii ci Touba ak fu bari fu yaatu ci biir réew mi daanaka lu yaatu yoo xam ne fu nekk ba soxna Bali bu sëñ Muntaxa moom it am na lu mu yónnee sëñ Mamor mu jëm ci daara yi même ku mel ne maître Madické Niang am na don bu mu defoon mais dafa mel ne mu daf ko joxoon gouverneur ak comité régional bi moom it joxaat nañ ci sax même daara yi lu mat 60 sacs de riz ak ay lu mel tuuti ci madaar ak ay eau de Javel yu mel noonu kon daal ndimbal li yaatu na waaye fi mu gën a yaatoo dëgg nag mooy noonu ko sëriñ bi waxoon ñi dëkk ak daara yi kenn ku nekk laxasaayu na taxaw ñi mën a jël ay moo xam saakub ceeb moo xam xaalis wala lu ñu soxla yóbbu def nañ ko ñi man di tibb di yóbbu ñi ngi tibb di yóbbu soo gënee yaatalaat nag nga ne ndeyi daara yi nag amaat taxawaay boo xam ne moom bu gën a tee ràññiku yëpp la ndax ñoom ay wàññi daara lañ ubbi ay wàññi daara di togg di yóbbu nga xam ne wax dëgg yàlla. kon daal su ma déggee sa biir wax mu mel ne kon sëñ Mountakha bi mu wootee nit ñi dégg nañ woote bi. te itam wuy si nañ ko ci woote bi. ci lu wér a wér loolu moom yaakaar naa ne fu daara nekk yëg na ko yemul fii ci Touba rek gis nga soo demee fu mel ni Njaareem bi couvre-feu bi tàmbalee de xanaa guddi gu njëkk ga waaye ca ñaareelu bés ba Sëriñ Daam Jaane ak ay daayira sax yoo xam ne dafa mel ni ci bis boobu lañ sosu far. ñëpp daal di àndandoo taxaw di togg di yóbbu fas yéene moom genn gone du tuum ranke te loola suñ borom defal leen ci tawféex te loolu dafa yaatu boo demoon Thiès wàññi daara ya fa nekk moom far maire ba moo ko jiite Kaolack gii rek bi muy mujj xam ñaar fukki wàññi daara ak juróom soo demoon fa sow maanaam foo dem rek mbooloo mi Sénégal population bi ñoo bëgg alxuraan moo tax kàddug sëriñ bi dégg nañ ko bu baax te wuyu nañ ca taxawaay bu rëy te rafet def nañ ko ci yal na yàlla fay leen gën ji pay ci barkeb Serigne Touba. amiin macha allah mu mel ne sëñ Xaadi li ñu waxoon yaakaar naa feeñ na ci jataay bi ndax lii ku xam daara dund daara dëgg moo ko mën a maîtriser ni xamee ko ni di ko mën a leeralal muy lu am solo te itam wax gi nga wax ne nit ñi ñoo bëgg daara nit ñi ñoo bëgg alxuraanu karim loolu lu wér la waaye mbir moo man di seen it ñu organiser ko teg ko ci comme nii nga ko defee dana ci am solo ba ni nga nekkee ci bopp sëñ daara yi nekk ci Touba nga xam ne tey fu ñu ñëwee ab sëñ daara mbir dal na ci kawam muy guddi muy bëccëg mu ñu wooye danañ la jot danga ca taxaw noo xamante ni ñun xam nañ ay sëñ daara yu bari yoo xam ne ba nga ciy taxaw information bi nga yëg rek taxaw ci ca xamoo sax ñoom sëñ daara fu mu dëkk wala ci lu muy ci maanaam ci fu mu bokk mooy da nga xam ne kii ab sëñ daara la nga ciy dox di ci wax ba loolu woyof tooy ci kawam léegi ñu gis ne nag dafa am loo xamante ni léeg-léeg day am ci daara muy wax nga ko ci biir muy formation yi nga xam tàggat nga xam dañ koy tàggat ay sëñ daara ndax jamono bi tembe ak couvre-feu bi ni mu amee yéen a ngi doon jéem a am relation ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu ci yoon nga xam ne ñoom danañ xam ne ñii ay sëñ daara lañ yu ci bëree bëri ñu man di leen koy muñalaale di leen ko dikkulaale li ma bëgg wax mooy ndax nit ñooñu seen relation ak daara. di alerte ak di bàyyilu xel ne daara lu mat a am jëflanteeg boppam la maanaam traitement spécial li tax mooy la ci ëpp dañuy doon mbooloo te dañuy doon ay ndaw te xamaguñu su ko defee mbooloo fu ñu bari lu mel noonu mën na caa dal di feeñ mooy ñëpp duñ maase xam lañ war a xam rawatina buñ dee ay ndaw am ci it ñoo xam ne ña leen fay yóbbu seeni man-man du demee noona te ñu xam ne jàng alxuraan moom
du takku ci man ku man war na koo def ku mënut war na koo def jullit yëpp la war su boobaa fawu jafe-jafe di fa am donte ñun dañuy tàmbalee nag ci dénk sëñ daara bi ak bàyyiloo ko xel taxawaay bi mat sëkk xam ne responsabilité bu rëy la yor mooy dajale ak njaboot di leen xamal kon responsabilité bu rëy la jiitu ca kanam taxaw lépp lu man ci aar leen ak taxawu leen ci luy jàppandal seenu dund mu di ko def di ca woo noona it waajur yi ci ku ci yóbbu sa doom ci daara nga di ko bàyyi xel bu baax ci taxawu ko ak di ko ca soññi noonu la ñuy woo même dëkkandoo yi nga xam ne dootul tënku sax ci am nga njaboot ci daara ji wala amoo ci kay waa daara ji njabooti jullit yëpp lañu njabooti nit ñëpp lañu ñu génne ca daara ja la ñuy def jullit yëpp lañ koy defal jàkka joo fi gis jullit yaa fay jullee ku génne ci daara moo fay jiite soo fay dugg doo laaj ndax bañ koy formé ba muy mat imaam sa yoon a nga ca woon wala déet saa boo amee laajteb diine loo bëgg ñu defal la ko ci diine ku génne ca daara ja ngay dem kon daara joo dendal tamit formé ay nit ñoo xam ne su ëllëgee dañuy liggéeyal diine ji sa loxo war na caa nekk su ko defee doora nag yéegal loolu ci kaw muy kilifa yi moo xam muy kilifa ak diine nga xam ne moom bu ñuy wax daara moo tax mooy borom daara ndax fam nekk diine jee ko fa teg te daara ji diine ji lay liggéeyal ñoom it ñu gën a taxawu daara yi ci seen i man-man waaye gën leen a taxawu ci seen sulta maanawiya ci lu leen di aar naka noonu pouvoir public muy autorité yi nga xam ne ñoo yilif réew mi te yor kilifteen gi ñoom tamit ñu bàyyi xel ne daara ci njaboot gi ñu war a taxawu la bokk te war leen a aar loolu nag moom la des na lu baree bari ci taxawu gi ñu leen war a taxawu naka noonu it aar gi tamit moom moo gën a tee des ndax dafa mel ni sax lu ca baree bari bët yañ ci gën a xool mooy ay négativité ay salbiyaat nangam ju manki wala lu ñuy corriger moo ëpp ci lu ñuy xool loolu nag ñu ngi leen cay bàyyiloo xel baax a baax leen wax ne bari na lu ñuy gis loo xam ne du jublu ka ko def waaye xëy na ñàkk ay moyens ñàkk ay jumtukaay moo ko waral su boobaa it alhamdulilah ay bëjoo ngi am ay réeroo ngi am waaye ay déggoo it mi ngi am ku ne xam na ne fan yii gis ngeen ñu songu ay daara tëj leen ba génnee ay xale ne dañ leen di delloo ci seeni wayjur yee ñu yóbbu leen ci ay centre loolu daara daf koo naqarlu bu baax a baax ba fa naqarlu yam ndax la ci jëkk te ma tudd ko léegi mooy waroon a taxawu gi amut ndax ba ci ndimbal yi nga xam ne gis nañu xaw ma ndax 69 milliards mbaa yu mel noonu ci fond wu Covid 19 bi nga xam ne 1000 milliards la ñu génnee ca somme bu mag ne dañ koy def ab dundu ba ku ne gis na sax tay ceeb yu dul jeex ak i jumtukaay président lancé ko ñuy sëf di yóbbu waaye dafa mel ne ba fii ñuy wax dégguñu luñ ca jagleel daara ne moo ko moom loolu déggaguñu ko allahuma tudd naa fii bi may wax bu dee ci Touba lu gouverneur joxe woon comme gouverneur état la faaw nga di ko tudd tam bokk ca doomu maître Madické Niang waaye li ñu wax nag ne moom la état di jël di ko joxe moom ba tey déggaguñ ne daara ci la bokk ndax dañuy def suñu laajee ñi wax ne par menace rek la ñuy bind am na ñu wax ne nee nañ daara yi dañuy am seen quota bopp waaye daal li nga xam ne man moom laa xam te man koo seede mooy ba nëga ni déggaguma fenn ne lii dem na ci daara yi te ci état bi la jóge macha allah muy lu am solo ci ni ko sëñ Xaadi waxee daara moom moo fi nekk te itam moom la defarukaay bi nga xam ne mooy bi mucc ayib ni mu ko waxee alxuraan moo fi ne dañ koy jàng bu ñuy dund dañ koy jàng bu ñuy dee dañ koy jàng bu ñu ci dara waaye fi ñuy daanelee waxtaan wi lu mel ni nga tudd yëpp di ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy def ci daara ngir faagaagal ko di tas ay daara di jël ay xale di leen yóbbu ci ay centre yoo xam ne bu ñu àggee la ñeen njëkk a def loo mooy maanaam ay fo ay caaxaan lu mel ne ay dem yéeg yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne kenn xamul lu muy nuru yàlla ci yàlla musal waaye dañoo gis ne yi nga doon wax yëpp lu baree bari la koy xaw a yombal mooy ay nit ñoo xam ne dañuy taxaw tuddoo daara di wax ne ñoom ay kuréel la ñuy taxaw daara léeg-léeg sax dañuy dem ba ñoo am ak ñooñu relation ba lu baree bari buñ ko bëggee yombal ci ñoom lañ koy jaaree ndax yéen seen daara yéen ngi taxaw ci ñooñu ngeen jéem a xam ñan la léeg-léeg sax bu ñu waxee wala bu ñu defee lu jar topp leen ci yoon ngeen topp leen ci yoon wala da ngeen di toog rek ci de ñun suñ daara lañ moom. alxarbu qudax
guerre moom stratégie la ku ne xam na ni nooni l'islam yi mësuñoo dañ di fexeel l'islam pexe moomu nag suñu ñoom buñ jógee ak seeni mesure jëflante directement du tey ñu tëral ay pexe ya gën a gaaw te gën a ñaaw te gën a mën a yàq mooy tàbbi ci sa biir wut ku nuroog yow di la tuddoo ngir mu def yàq gi loolu gis nañ ko am na nit ñoo xam ne dañuy wane ne ay doomi daara lañ wane ne daara lañ yor soo ko toppee ñi ci ëpp yoruñu daara gis nañ fii ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw bu wér naan ñoo jiite association sangam te yàlla xam na ne association ba mooy saag ba fuñ toog ña nga fa toog seen sëñ daara yëpp yoruñu dara su ko defee ñooñu nga xam ne ñoom la ci jëkk mooy ñi ci ëpp dañoo yorul daara ànduñoo kenn kuy wax ci daara donte jaaroon nañ ca daara su boobaa su état bëggee lu dëng ci daara te nangu leen a defal dara ñoom te ragaluñu yàlla lu état wax mën nañ ne waaw nga xam ne même day àgg ci suñ la woowoon ndaje dañ leen di woo ndaje yow mi jógee ci daara ñu jox la nga am genn kàddu kooka wala ñooñu jóge foofa ñu jox leen ñoom genn kàddu suñ nee ba ca résultat ba te ñee la état bëgg la ñuy wax ñoom la ñuy wax mooy mujj not mën na ci am ñoo xam ne même danañ yor daara waaye dañ koy mbubboo bañ yoree daara it bëgg luñ jëfandoo ba mën a dem la loolu dégg nañ ci lu bari ci fan yii ñoo xam ne génn nañ def ay sorties di défendre état bi bu baax yemuñ ca di tuumaal sëñ daara yi yaakaar naa dégg ngeen ci mbokk moomu nga xam ne waaw Bachir mbokk yi xam nañ ko baax a baax jëkkute def lu mel nii tey yaakaar naa ni loolu nga wax nag la ca war dana ca am ndax saa boo toogee def say accusation graw buñ la songee nga jéggalu dellu gannaaw bu ëllëgee nga defaat ko parce que nee naa jëkkute def lu mel nii tey xam naa ci bu baax a baax waaye fii tey jii nag comme dafa gën a avancé tudd Ittihad al Ittihad al Watani li Jamiat Madaris Qur'an muy fédération nationale d'association d'école coranique tudd ay nit nommément nga xam ne bu dee lu mel ne président national ba lu mel ne secrétaire général ba tudd ay vice président maanaam donte bi vice président yi tudd leen waaye mu wax ne ay vice président yëpp ña ngi ca biir tudd ay compte bu dee ay vice président yi muy wax man mii ci vice président yi la bu dee ci Ittihad boobu région Diourbel maa ko jiite au niveau national 3e vice président laa ca kon accusation yooyu mu def te tegu ko fenn moom nag la cay taw feex mooy ku dégg muy wax da nga xam ne kuñ jënd ba mu jara ngi nii moom dafa mel ne lam doon tànte sottiwut xam naa boo tuul bu fekkee ña ko doon liggéey loo xam naa danañ ko jéppi ndax ku dégg muy wax rek yaa koy jëkk condamnel sa bopp da nga xam ne waxul dafa mënta ñàkk a wax waaye lam wax jëmul fenn waaye du tee nag la ca war ci taxawaay moom dana ca am incha allahu ba bu ëllëgee ku jógati da nga xam ne daara du loo xam ne ku jóg rek jaar ca ku bëgg a lijjanti say compte ku bëgg a politique mën nga koo def waaye daara moom nañ ko fi bàyyi. macha allah loolu am na solo tey itam xam naa liñ ñu tërloon ci waxtu moo jeex waaye wax dëgg yàlla jotaay bi am na solo trop tey itam xam-xam génnee na fi waaye buntu yu bëree bëri foog naa ku ko bàyyi xel da nga ci jariñu mooy taxawaayu rabita bi ci li nga ko waxee ci njëlbeen gi mooy xëcc ci njariñ yi jañ lor yi mooy feeñ ci biir waxtaan wi waaye relation bi nga xamante moom la am diggante nit ñi bëgguñ bëgg alxuraan ak taxaw gu ñuy taxaw ci daara loolu itam leer na ci jotaay bi ñu ñaan yàlla képp koo xam ne yaa ngi ju ngir jëmmi daara alxuraan jëm ca kanam yàlla la yàlla kàttanal doole la waaye képp ku ju ngir gàllankoor daara yàlla la yàlla gàllankoor ba say pexe bañ a jooy ci itam loolu alhamdulilahi rabbil alamin mu mel ne sëñ Xaadi wala Baye Xaadi kaddu yi dañuy jox kaddu yi tënk rek boo ko defee ñu yëkkati jotaay bi incha allah. waaw jërëjëf sëñ Abdul Fatah kaddu yi tënk yi mooy jamono bi ñu toll gannaaw julli kori gi daara yi defoon bër gu maase moo xam bër nañ dem ñibbi wala téye nañ te nga xam ne lu baree bari ci daara yi dañoo téye seeni gone maanaam ñu ko ci man ñëpp rek dañoo téye seeni gone ñu bëree ca daara ja ndax jaxasoo bi mën a wàññiku loolu it lu am solo la bañ toll ci di war a weddi te mel ne it yàlla rek moom moo xam waaye bu ñi natt ak a xool dafa nuru na yëf yi mën naa yàgg nuru wut luy gaaw a
jeex xataa état bi ci boppam ku gis niñ doxale day mel loolu lay tekki président ne woon na nañ xool nu ñuy def ba mën a dund ak jàngoro ji ndax gan gu xuuse la bi muy ñëw tàggoowut te bi mu dikkee it jógal taxu ko yeewi ko kon dañuy xool nu ñuy jëflanteeg moom kon xool nu ñuy jëflanteeg moom googu dafa mel ne ci la sukkandiku ba am yenn yuñ wayfal ci yenn mesures yi nga xam ne dañ koo jëloon pour confiner nit ñi naka noonu it moom di waaj ubbiwaat ay école am ngir gone yi jàngiwaat wax naa mesures yi nga xam ne daara jëkkoon na koo jël ca ba muy ubbi kon fi ñu toll nii tamit daara ubbiwaat na beneen buntu waxtaan ci di xool ba xam ginnaaw yëf yi nii la yàggee te xamuñu yamukaay bi fu mu jëm gone yii doon jàng di ñibbi tañ toogloo woon ne tey toog gi di wéy rek du gën ndax am na gone yoo xam ne su lii xewutoon ren ci weeru koor wii ci lañ waroon a tari alxuraan ñooñu yëf yi tax ñu amuk tekkandiku am na gone yoo xam ne dañoo daloon bay toll ci di fer iji gone moom dogg am njàng toog dafa gënul ci moom kon toogaay boobu bu yàggee it nag sàkk pexe mën na ci am moo tax fi mu toll nii ñi ngi xoolaat bu dee ñi nga xam ne ñi woon ci biir daara yi moom ñi ngi continuer di jàng waaye ñi nga xam ne nag ñoo doon jàng di ñibbi ñooñu it dañoo mat a xalaataale ndax ci gone askan wi lañ te bis yi neguñu leen seen xel yi tamit bu yàggee leneen mën na cee tabbi kon am na bunti waxtaan yu ci ubbiku yoo xam ne yaakaar naa du yàgg dara ay résultat dana ci am waaye xool ndax ñooñu dañuy xool nu ñuy dellu siwaate di jàng donte wax naa bañ demee lim jariñoon ci daara ji muy espacement bi mu amoon ñooñu jàng di ñibbi nu ñu leen di organiser ba bu fekkee ñii dañoo xëy si ñii gont si fekkee ñii dañoo ñëw tey ñii ñëw suba suñuy ñëwit waajtaay yi nga xam ne war na ci wàllu set ñu def ko dénk way jur yi it ñu di leen soññ bu baax buñ génnee ci mbedd mi bañ a jàdd fenn bañ a jaxasoo kenn suñu accès ci bunt daara ja fekk fa mu raxasu te indaale seeni masque takk ko suñ dikkee daara ji taxawu leen su wàcc jotee ñu dellu génnaat raxasu jawali ba seeni kër amul jaar ci mbedd mi di jëndantu dara wala def dara xeet yi mel noonu yëpp fi ñu toll nii ñu ngi ci waxtaan ndax gone yi nga xam ne dañoo bëroon bu yàgg ba yëf yi tàmbalee ba nëgë ni defe naa ne ca weeru mars ba tey loolu gënut cim njàng war nañoo dellu siwaat war a jàngaat te it ba tey dafa nur ne jàngoro jàngi fi kon moom it war nañ koo bàyyi xel laaj na ay taxawaay kon loolu maa ngi koy lancé ci sëriñ daara yi nga xam ne mesure la boo xam ne moom ku ne mën na caa tàmbalee dox en attendant beneen xaraar di ca génn di soññit way jur yi ci taxawaay yooyu di yeesalaat it soññub jullit yi ci woote boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha defoon na ko gannaaw bu ñu leen ci sante bu baax a baax a baax te ñu ngi ko koy jotal mu di ko leere noonu mu bég ca lool ndax woote ngir yàlla ñu wuyu la ngir yàlla dafa neex te xam na ne li mu woote woon wuyu nañ ca ma ngi cay santit bu baax a baax a baax ma ngi cay sant bu baax mboolem kilifa yi fay dem ku ci mel sëñ Mamorum sëñ Fallou ak ñi nga xam ne danañ fa dem ci daara te di ko ci wax dara xam nañu ne saa buñ ko leeralee mbégte moom cay am kawe na wooteem boobee nag lu yëmutoon ci weeru koor yi lu war a yaatu la daara waxtu nekk dañ ko war a taxawu suñ demoon ba Covid 19 jeex ba kenn waxatu ko it taxawu gone yi bañ mën a toog ca biir daara ja mën a jàng njàng mu sell di jëfandiku ci xéewal yu sell loolu day waru gar ci waxtu ne kon ñi ngi koy soññeewaat bu baax a baax di soññaat sëñ daara it ci ñu gën a laxasaayu ci gone yi gën cee taxaw te xam ne dafa mel ne gan gii moom ak demam yàllaa xam te it liggéey bi moom wërta taxaw moo tax kon waxtu nekk ñu yeesalaat mesures yi te di ci bàyyi xel baax a baax di leen sant nag yéen tamit ni ma ko waxee woon ci njalbeen gi ndax liggéey bu rëy ngeen di def liggéey bi mooy sensibilisation jottali ay kàddu yoo xam ne nit ñi waroon nañ koo dégg te jumtukaay yi dégtal leen ko bu dutoon lu mel nii du yomb ngeen def ko itte ku ngeen jàpp ne mën naa joxe message ngeen jokkoo ak moom dem fekki ko jël ko tasaare ko loolu ñu ngi leen ci sant bu baax leen ci ñaanal ngeen dajee ceeg tawfiix yi suñ borom jëmmi kër gii nga xam ne it moo leen fi indi suñ borom sàmm ko aar ko yëkkati ko ba fépp fu këru tasukaayu xabaar di àgg mboolem support ya ci aju dem ba weesu ab site wala YouTube waaye nekk ay seen télévision nekk ay rajo mboolem jumtukaay yi rek seen borom àggale leen ca
te lañ cey def lépp suñu borom gërëm ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kullu aamin wa antum bi xayr. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëriñ Xaadi ci waxtaan wu am solo woowu yi yaakaar ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi ñëpp xamee nañ ko noonu mooy jëmm ngi joo xam ne bañ ko xamee ba léegi ci benn itti rek la am mooy liggéeyal alquranul karim waaye nag du njombe ci koo xamante ni xam nga fi mu bokk lum jàmbaare ci alquran rek dañuy xeeb loola ndax wax dëgg yàlla nit la koo xam ne ci daara la léppee ci daara la lépp loolu lañ mën a wax ñu ngi ñaan yàlla mu guddal aw fanam te wéral ko te taxawu ko te kàttanal ko ak mboolem koo xam ne mi ngi koy àndandoo ci liggéey boobu niñ ko waxee wax dëgg yàlla ñun xam nañ ay yëngatum bu baax a baax ndax xam nañ ay jëmmi sëñ daara yoo xam ne taxawu na leen ci tey bu jugoon bëgg a dem seen kër sax doo xam fu muy jaar kon loolu jëmmi alxuraan rek a tax mu koy def yàlla na ko yàlla taxawu kon lii lañ leen indile woon fii ci kër sëñ Xaadi Jaxate dekk fii ci Touba yaakaar naa Guédé lay forage Baylat muy jataay bu am solo ñu àndoon ak suñu caméraman bi di Sëriñ Xasan Diop di ko xam ne wax dëgg yàlla moom it liggéey bi du ci tàyyi du ci toqi nu koy ñaanal moom it yàlla guddal aw fanam te wéral ko kon di ñaanal mboolem koo xamante ni yaa ngi yëngatu ngir daara jëm ci kanam yàlla na yàlla taxawu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.